salaamaaleykum sama gars yi ñu leen di nuyu di leen ziar di am mbégte dajawaat ak yéen tey ci beneen vidéo nar a wax ci ñaari mbir benn bi ci ministre sport bi di Matar Ba génn wax ju am daal di wax ju am solo ci li nga xam ne sport bu Sénégal rawatina football bi ak indi leen ay xibaar ci ñaari jeunes sénégalais yi di Abdallah Sima ak ki nga xam ne mooy Samba Diallo bu leen fàtte sama gars yi yéen ñi nga xam ne abonné góole ci chaîne bi ngeen abonné partage affaire yi ami vidéo yi jox seen xalaat ci commentaire yi. comme ni leen ko waxee woon sama gars yi dañ koy njëkkee ak ki nga xam ne mooy ministre des sports bi di Matar Ba daal di génn daal di xamle ni li nga xam ne mooy sport bu Sénégal bi dafay continuer parce que bu ñu fàttalikoo fan yii weesu ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur waxoon na ni yenn ndaje dañ koy arrêté ay yenn bërëb yi nga xam ne dafay dajale ay nit dañ koy tëj masque yeeg yooyu noonu. Ba ñëpp xawoon na jaaxle ci sport bi football bi nu muy demee parce que toog nañ lu yàgg loo xam ne sport bi Sénégal doxut waaye Matar Ba dalal na xel yi que ni football sport bi dafay continuer rawatina football bi parce que buñ xoolee ñu doon waajal li nga xam ne mooy championnat bu Sénégal nar a tàmbali le 2 janvier gis na la ci des baritul ay fan dong ci des Matar Ba daal ne dalal xel ni championnat foofu sport bi dina continuer rawatina suñu football bi incha allah kon mën nañoo jàpp ne suñu championnat bi dina tàmbaliwaat ci début 2021 bi. waaye balaa ñoo ñëwaat ci benn info bi day ñëw ak yéen ci benn question laaj la ci nga xam ne mooy Demba Ba question bi mooy avant Demba Ba di ñëw fi nga xam ne mooy Newcastle ci ban club la jóge 1 Lens 2 Hoffenheim 3 West Ham ñett club yooyu ban club la si Demba Ba jóge ñëw fi nga xam ne mooy Newcastle United. bu ñu jógee ci loolu doon dañuy wax ci mercato bi wax ci nga xam ne mooy Samba Diallo nekk fële ca académie bu Daaru Salaam ñu ràññee ko loolu tamit ci U20 bu Youssouf Dabo yore U20 yi tamit am li nga xam ne mooy 17 ans moom nag chute yi nekk fële ca Europe dañoo bind turam tey ci seen page yi que ni bëri na ay club yu nekk foofu ca Europe yoo xam ne dañ ko bëgg a jënd loolu nag moo doon loo xam ne niveau bu neex la ci football bu Sénégal. waaw ginnaaw loolu la ñu ñu tudd si ñaari équipe yoo xam ne yu ñu xam la kenn ki di Anderlecht nekk fële ca championnat bu Belgique ak Lille nekk fële ca championnat France mu nekk ñaari club yoo xam ne kenn dootu leen présenté foofu ca Europe ak yeneen club yoo xam ne ñeenañ soxla nañ ki nga xam ne mooy Samba Diallo en tout cas ñu ngi koy ñaanal mooy mu dem def choix bu baax dem ci club boo xam ne club bu koy jëriñ la incha allah. di félicité tamit suñu centre formation yi nekk fii ci Sénégal parce que gis nañ ni année yu weesu yi nii ñu ngi former ay jeunes yoo xam ne gëj nañ ko gis ci Sénégal muy former ay jeunes yoo xam ne fii leen di former ci biir réew mi ñu dem di fa wane seen bopp mën nañ si tudd ñu bëri ay Krépin Diatta ay Pape Matar Sarr tey jii nii Samba Diallo ay club yu bari soxla ko nga xam ne fii lañ ko formé ci suñu centre formation yi en tout cas mu doon liggéey bu am solo yoo xam ne suñu centre yi ñu ngi koy amal jamono ji en tout cas ñu ngi koy ñaanal mu dem Europe xam nga def carrière bu baax a baax incha allah comme ni ko magam mi defee Sadio Mané ak ñeneen incha allah am nañ ci moom yaakaar ndax xale bu am talent la macha allah. kon question bi leen laajoon réponse bu baax bi mooy West Ham nag Demba Ba jóge daal di ñëw fi nga xam ne mooy Newcastle United ñu ngi félicité képp koo xam ne trouvé ne ko ci commentaire yi.